Baay Fatima ana ku fi gën a bëgg Muhammad Rasulullah ne ni say baaraam ba nu màggal yoon leen Seyduna Muhammad wax naa ca waay wàllu bari ba ma demee nag ba ca biir maa ngay ñaan naan sama yaay sama baay samay soxna doom yeeg mbooleem samay soppe may leen ci yow lu rëy ci sambaax baayu Fatima ay waay yow mi am ak gindeeku kaay ñu fexe gindi ñereere kay sayyidil awwalina may kii fi gën baay Fatima ana soppay Muhammad Rasulullah ma dem ba ca biir naan al amin way wi maa ngi ñaan lu ca doon ak payoor ci man 100% Papa Samba am sédd leen baay Fatima gis nga niñ ma def ànd topp ma tagg laa tax ñu sopp ma su ma taayee ñu soññu ma ni wayal baay Fatima ana soppey Muhammad Rasulullah jërëjëf ana soppey Muhammad Rasulullah 100% bi yéene ma tax ma yéene leen nga ngi yónneen barañe leen 100% bi yëngu leen ñu bége baayu Fatima aca ñu dem al amin sunu yonent be sunu xol yi day gën di feex li fi leeg ñaa ngi sax ci yow di la way baayu Fatima sunu yonent ana ko fi gën a bëgg Seydina Muhammad ana soppe yoneen al amin sunu yonent be sunu xol yi day gën di feex li fi leeg ñoo ngi sax ci yow di la way baay Fatima al amin sunu yonent be waaw sunu xol yi day gën di feex ana soppe yonent bi ku sopp yonent bi jógal taxaw ca kaw soo dee góor na nga fi tasu soo dee kuy jigéen na nga sar xool la ca kaw man màggal yonent bi yonent jar na lool wal amin sunu yonent bi sunu xol yi day gën di feex li fi leeg ñoo ngi sax ci yow di la way baay Fatima sunu yonent waaw waaw sunu xol yi day gën di feex ndeysaan li leeg ñoo ngi sax ci yow waaw waaw di la way baay Fatima ay waay Abdallah Mamadou Camara ñoo ma woo naan ma baab wayal donte sax yow dangay wesal na nga way baayu Fatima waaw waaw def ma ndeysaan di la way ba nu waxee ma ni waaw waaye way wi comme 100% Papa Samba ana 100% bi jóg leen taxaw ca kaw fi tasu mbaa ngeen sar xool leen jar na lool waxee
mani waaw waaye way wi kon 100% Papa Samba ñoo ko moom ndax cofeel gu rëy ki nu jox Baye Fatima sunu xol yi dëggal di fees di fi leen noo gis ak si yow di la way Baye Fatima wax leen ma ni waaw waaye way wi kon 100% Papa Samba ñoo ko moom ndax cofeel gu rëy ki nu jox Baye Fatima waaw ay léegi nag way we maa ngi koy ma delloo ci saati way we maa ngi koy ma delloo ci saati way maami Alaaji boolu doy mooy Lamin Baye Fatima wax leen nanu way Baye Fatima ku ko way tàbbi aljanna nanu way Baye Fatima ku ko way tàbbi aljanna waa ma ne ana ñu bëgg a dem aljanna ànd ak yéen ci Yàlla Muhammad dama bëgg yéen ñëpp ngeen jóg taxaw boo leen di jaayu tey wax lii may wax képp ku ko wax ëllëg yawmal xiyaam yàlla na nga bokk ca ñay ànd ak Seydina Muhammad ba dugg biir aljanna nanu way Baye Fatima ku ko way tàbbi aljanna nanu way Baye Fatima ne ko ñëpp wax ku ko way tàbbi aljanna wax leen